xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Diouf Sarr di ancien ministre de la santé et de l'action sociale ci régime président Macky Sall si liñ koy jiiñ que ne akub rapport Cour des comptes da ko daal di indexé ci réewu Sénégal daal di nay fësal akub livre ngir daal di weddi bépp xeetu tuuma buñ jëloon daal di koy teg ci ndoddam si li ni mel kii di Abdoulaye Diouf Sarr ne dina daal di fësal akub livre daal di koy dippee sans bruit ndax ne yàgg nañoo toog ci ay plateau télé di ko song di wax si moom loo xam ne xaajul bay dëppoog lu am waaye ne musta see tontu kenn nee nag ci biir livre bi nga xam ne moom la daal di bind ne lépp dina daal di leer ndax ne ci biir livre boobee daal dinay fàttali sénégalais yi que ne ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre de la santé et de l'action sociale ginnaaw ba fi fond Covid 19 bi ñëwoon ci réewu Sénégal ne réewu Sénégal moom moo jëloon deuxième au niveau mondial nekkoon premier au niveau de l'Afrique donc ne taxawaay bu am solo la fa amoon waaye ne si li ni mel daal dinay am akub rapport boo xam ne waa Cour des comptes dañ koo daal di fësal te ne rapport boobee ay naataango politicien dañ ko jëloon di ko doon interpellé neneen li nga xam ne moom la ko waa Cour des comptes fësalee woon ne ñooñee demoon nañ ba daal di gëmloo Sénégalais yi que ne moom ci wàllu boppam ci jëmmam lañ daal di indexé ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Cour des comptes 5 ministres lañ désigné woon ci réewu Sénégal te ne ñooñee ñoo demagum ci Cour des comptes donc ne li ni mel moom laalewu ci woon taqewu ci woon waaye tamit waxu ci woon te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di fësal livre am boobee si bi nga xam ne dina ko génnee si lu yàggul dara te képp ku ko daal di lire di nga daal di xam que ne moom laalewut te taqewut ci akub rapport boo xam ne waa Cour des comptes daal di nañ ko fiy fësal jëmale ko ci fonds force Covid 19 yi nga xam ne 1000 milliards la tolloon te ne moom en réalité ministère am 45 milliards rek lañ ci daal di gérer te ne niñ ko gérer lépp dafa daal di jaar yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.